بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نونغي نيو mbokki jullit yu tedd yi di leen ziyaar bu baax ci bis bi nga xamee ne moo dëppook alarba juróom-ñetti fan ci rakkaati gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay gi. di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina nag suñ mbokki jullit yi nga xamee ne ñoo nekk ci ay xat-xat, di ñaan suñ boroom xafidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bi rusuli. suñ boroom yàlla na yàlla aar xeetu yonent bi ci pexem bépp noonu. kon suñ mbokk yi dëkk Palestine ñoo ngi leen di ñaanal suñ boroom may leen ndam ci seen kaw yi noonu, te sàmm leen aar bépp jullit bu nekk ci xat-xat. di am mbégte nag di ñëwaat ci fàttalente, ndax suñ boroom moo wax ne ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam addiinu an nasiha, diine laabire la. kon ñu bëggoon a ñëw ngir fàttalante rek ci tomb bu am solo ci sunu mbiru diine, te mooy azikr, tudd yàlla. tudd yàlla nag ni ko gaa yu baax yi waxe mooy bunt bi gën a gàtt ngir àgg ci suñ borom, mooy yoon wi gën a gàtt ngir àgg ci suñ borom. bu nu waxee àgg ci suñ borom nag jubluwoon ci ne suñ borom dafa nekk ci ab palaas boo xamee ne nit ki day dox walla moo yéeg dara ngir àgg fa, ndax suñ borom moom moo sàkk béréb, moo sàkk jamono. kon jomm na di nekk ci béréb, waaye bu ñu waxee àgg suñ boroom liñ ci jublu mooy xam suñ boroom, xam ko xam koo xamee ne day jural nit ki ragal ko ak màggal ko ak rus ko. loolu lañ jublu ci xam suñ boroom. ibnu ataayillahi dafa wax ne wasuluka ilallahi wasuluka ilal ilmi bihi wa illa fajal rabbuna ay yettasila bihi shay aw yettasila huwa bi shay. nee na àgg ci sa boroom wala àgg ci suñ boroom mooy àgg ci xam ko, ndax yàlla màgg na màggay boo xamee ne day jokkoo kenn dana jokk ci moom wala muy jokk ci kenn. kon suñ boroom nekkut ci bërëb waaye nekkut ci temps, ndax moo sàkk bërëb moo sàkk temps. kon ni ni àgg ci suñ boroom mooy sunu bëgg-bëgg ak sunuy bànneex bañ ñoo gàllankoor ci ñi xam suñ boroom ak ragal ko ak màggal ko ak di ko bàyyi xel. loolu moo tax abul qasim al qushayri di leeral njëriñul zikr. nee na az zikru unwaanul wilaaya wa manaarul wusla wa taxqiqul iraada wa sixatu wa alaamatu sixatil bidaaya wa dalaalatu sixati nihaaya safa nihaaya fa laysa waraa ad dikri shay'un
wa jamiul xisaalil mahmuda rajaa ila zikri wa mansha'uha. nee na tudd yàlla ak fàttaliku suñ boroom mooy màndargam wilaaya, waaye mu itam mooy wane di làmp bi nga xamee ne ci la ñuy xàmmee ku àgg ci suñ boroom. waaye pas-pas nga xamee ne ñëpp ak bëgg suñ boroom ak namuk suñ boroom li ñu koy fàggul mooy tudd yàlla, waaye itam mooy wane wéruk njëlbeenuk ci sow bu jëm ci suñ boroom, waaye itam mooy tegtale ki nga xamee ne àgg na ak sellam. zikr moo koy tegtale. nee na bépp jikko ju rafet day dellu ci tudd yàlla, waaye itam ci tudd yàlla lay sosoo. kon njariñul zikr kenn mënu koo lim. suñ boroom nee na fazkuruni azkurukum. loolu rek buñ ci yamoon moo doy sëkk ci leeral njariñul tudd yàlla. suñ boroom nee na ngeen may tudd, na ngeen may fàttaliku, ma nit ma fàttaliku leen. xam na ne suñ boroom du fàtte, waaye lim jubli ci fàttaliku gi mooy sàmm ñu, aar ñu, yitte wooñu. te ku suñ boroom sàmm nag aar ko da nga ñoŋ. waaye bokk na ci lii wane ngëneelul zikr wax ji suñ boroom wax te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettali ko ne ana inda zanni abdi bii wa ana maahu xiina yazkuruni in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu minhu ziraan wa in taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu minhu baan wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. suñ boroom nee na maa ngi nekk fi sama jaam lim njort ci man rek foofu laa nekk. moo tax di yaakaar dafa am solo. nit ki lim yaakaar ci suñ boroom rek suñ boroom nee na loolu laa koy jox. waaye nee na maa ngi ànd ak moom bu ma dee tudd wala mu may fàttaliku. ana maahu xiina yazkuruni. suñ boroom nag ni muy ànd ak ñun ni ma ko waxee mooy ci sàmm ak yittewoo. nee na bu ma tuddee ci boppam, bu ma tuddee ci am xelam, ma tudd ko ci sama bopp. bu ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu gën a baax mbooloo mi ma tudd. kon loolu rek doy na ngëneel ci ngëneelul tudd yàlla. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci suñ boroom, moom it mi ngi leeral ci téere Masalikul Jinaan ngëneelul tudd yàlla. amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab wa qultu man taraka zikrallahi li zikri gayrihi fa xumrullahi fa kayfa yansa aw yuxaafilul wara zikra alladi xalaqahu musawwara wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul riwaya. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu nee na sax ci tudd yàlla nee na moo gën a màgg ci lépp loo xamee ne murit mu ngi koy baril. kon lépp lu murit di baril li ci gën mooy tudd yàlla.
daane nag maa ngi wax loolu te dama koy wax ca kaw duma ko wax ci ndànk te faalewuma aw kuy weddi te képp ku may laaj fu mu ko teg nee na nga jàng la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab ndax la ko jiitu mooy wala zikrullahi akbar suñu borom nee na tudd yàlla moo gën a màgg. Cheikhul Xadim teg ci ne képp koo xamee ne danga bàyyi di fàttaliku suñ borom ak di ko tudd di tudd keneen na nga xamee ne sa xel daa matut. xel mu manqué mooy waral nit ki bàyyi tudd yàlla di tudd keneen wala muy fàttaliku keneen ndax naka la ñuy fàtte wala ñuy sàggane ki nga xamee ne moo sàkk ñépp te nee na tudd yàlla mooy njëlbeenuk ak wilaaya waaye itam bàyyi ko mooy jeexitalu ak mbewte. kon tudd yàlla mooy waral wilaaya waaye itam bàyyi ko mooy mbewte li gën a yées. baax na nag ñu wax lan mooy tudd yàlla, ñu leeral lan mooy tudd yàlla. leen jublu ci tudd yàlla mooy fàttaliku ko ci sunu xel ak sunu xol, fàttaliku ko ci sunu xel ak sunu xol mooy bàyyi xel suñ borom. te loolu la ciy firi ne wax ji suñ borom wax ci alquran ne waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duna al jahri min al qawl bil ghudwi wal asal wala takun min al ghafilin. suñ borom nee na ngeen di tudd yàlla ci seen bopp, maanaam seen xel, ànd ak tarxulu ak ragal ko ci lu dul ngeen di ko wax ci kaw ci suba ak ngoon te bu leen bokk ci ñiy sàggan. kon tudd yàlla mooy nga bàyyi xel suñ borom ci sa xel. làmmiñ wi nag ab jumtukaay la ngir loolu mën a nekk, ab jumtukaay la ngir nit ki mën a àgg ci bàyyi xel suñ borom ak di ko fàttaliku ci xolam. bu fekkee nag loolu dafa jafe nit ki, maanaam di ko bàyyi xel daf koo jafe, wur koo bàyyi, wurta découragé ci tudd yàlla ci làmmiñam. maanaam bu fekkee mi ngi tudd yàlla ci làmmiñam waaye xel mi ngi nekk ci leneen, di soxlawoo leneen ci mbirum àdduna, wurta tax jaam bi bàyyi tudd yàlla ci làmmiñam. ndax jëmi tudd ko ci sa làmmiñ rek lu baax la, jaamu yàlla la, donte nag matut. li mat mooy làmmiñ wi ànd ak di teewlu baat yi muy wax ak melo suñ borom yi muy tudd. waaye bu fekkee mënta àgg foofu itam wurta bàyyi tudd ko ci làmmiñam, ndax ni ko Ibnu Ataay lay waxe falaala zikruhu maa wujudil xafla yarfaahu ila zikri maa wujudil yaqaza wa hada naatul uqala walaala zikrahu maa wujudil yaqaza yarfaahu ila zikri maa wujudil xudur wa hadihi sifatul ulama. nee na mën naa am tudd gi mu koy tudd ci làmmiñam àggale ko ci di ko tudd ànd ak yeewu, maanaam di teewlu li muy wax
nee na te loolu mooy melow boroom xel yi. waaye mën na am itam bu àggee foofu bu àggee ci di tudd yàlla ànd ak yeewu loolu itam mën na am mu yéegi ko ci mu àgg ci di ko tudd ànd ak teewlu mooy xudur te loolu mooy melow boroom xam-xam yi. waaye itam bu fekkee mi ngi koy tudd ànd ak teewlu suñ boroom mën na am tudd googu yëkkati ko ci mu àgg ci dootu yëgati lu dul suñ boroom. loolu nag martaba bu kawe la, mën na àgg ci yëgatoo dara lu dul suñ boroom ak i meloom. nee na loolu mooy martaba al muhaqqiqina min al awliya. kon jaam bi wurta bàyyi tudd yàlla saa su nekk, doonte day yem tudd ga day yem ci làmmiñ wi dong wër koo bàyyi, ndax jëmmi tudd yàlla ci saw làmmiñ rek lu baax la. waaye nag tudd gi gën a mat mooy muy tudd yàlla ci làmmiñam ànd ak di teewlu maani ak maanaa ma mi wax, bañ a di soxlawoo wala xel mi di nekk ci mbirum àdduna. bokk na ci li nga xamee ne nag tudd yàlla da ko jagoo mooy jaamu yàlla gi nga xamee ne suñ borom wutalu ko waxtu. amul benn waxtu lu dul sàkku nañ ci jullit bi muy tudd yàlla, moo xam càkkuteef loolu dafa war wala ñu sopp ko. moo tax ibnu abbas radiallahu taala anhuma ne lam yafridillahu taala ala ibadihi faridatan illa jaala laha xaddan maaluman summa xadara ahlaha fi xaali al uzri gayra zikri fa innahu lam yajcal lahu xaddan yantahi ilayhi wa lam yacdur axadan fi tarkihi illa maxluban ala aqlihi wa amarahum bi zikrihi fi l axwaali kulliha. nee na suñ boroom farataalut ci jaam bi farata lu dul daf ko wutal ab daytal, daf ko wutal dayo buñ xam. nee na ba pare itam jox ngànt képp koo xamee ne danga am ngànt, ba mu des tudd yàlla. tudd yàlla suñ boroom wutalu ko ab dayo, wutalu ko waxtu, wutalu ko nu muy toll, dayo boo xamee ne ci lay yem. waaye itam muy kenn ngànt ci mu bàyyi ko lu dul koo xamee ne dafa tàqale ko ak xelam. nee na suñ boroom daf ñoo digal ñu tudd yàlla ci jamono bu nekk, ndax moo wax ne fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. nee na ngeen di tudd yàlla bu ngeen taxawee ak bu ngeen toogee ak bu ngeen tëddee. dellu waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kathiran. ne yéen way gëm yi ni ngeen tudd yàlla tudd gu bari. tudd gu bari googu nag ni koy firee mooy ni koy tudd ci guddi ak bëccëg, ci suuf si ak ci géej gi, bu ngeen dee tukki ak bu ngeen tukkiwut, ci jamono yu ngeen amee ak yu ngeen ñàkke, ci jamono yu ngeen nekkee ci ak wér ak yu ngeen nekkee ci jàngoro wala ci seen biir ak ci kaw. kon da ngeen koy tudd ci jamono ju nekk. loolu nag nin koy mane mooy ni ñuy fexee ba tudd yàlla saa su nekk mooy jëf ju ñuy jëf rek di ca bàyyi xel suñ borom, xam ne suñ borom mi ñuy gis, mi ñuy dégg, mi ngi janoo ak ñun. ndax moo wax ci alquran ne wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin
wala taamaluuna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduuna fii. nee na amul benn mbir bu ngeen di nekk wala ngeen di jàng alquran wala ngeen di jëf benn jëf lu dul maa ngi jàkkaarloog yéen jamono ja ngeen di dugg ca loola. kon bàyyi xel suñ borom niñ koy defee ak tudd yàlla niñ koy defee saa su nekk mooy lépp lu nekk rek ñu bàyyi ci xel suñ borom, xam ne mi ngi ñuy luñ def mi ngi ñuy gis, waaye luñ wax mi ngi ñuy dégg, luñ fas ci suñ xol xam na ko. bàyyi xel googu nag ku ci àgg mooy ihsaan, mooy martaba bi nga xamee ne mooy martabatul ihsaan, nga xamee ne mooy martaba bi gën a kawe ci lislaam. te loolu alayhi salaatu wasalaam wax na ko xadis bi nga xamee ne Muaaz ibnu Jabal moo ko solo an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna rajulan saala fa qaal ayul mujahidina azamu ajran qaala aktharuhum lillahi zikran qaala fa ayu salihina azamu ajran qaala aktharuhum lillahi taala zikran summa dakara alsalata walzakata walxajja walsadaqa kullu zalika wa rasulullahi yaqulu aktharuhum lillahi taala zikran. Muaz ibn Jabal dafa solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa am góor gu ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana ñi nga xamee ne ñooy jihaar ci yoonu yàlla ana kan moo ci ëppale ak pay. alayhi salaatu wasalaam ne ko ki ëpp ci ñoom tudd yàlla. nee na mu waxaat ko laajaat ko ne ko ana gaa yu baax yi kan moo ci ëppale ak pay. mu ne ka ëpp ca ñoom tudd yàlla. nee na moo ne ko mu tudd jullikat yi ak joxe asaka ak aj màkka ak saraxe, waaye lu ci nekk rek alayhi salaatu wasalaam ne ko ka gën a ka ca ëppale lum tudd yàlla. kon loolu day firndeel ne tudd yàlla ni ñu koy defee ci jamono ju nekk ci waxtu wu nekk mooy lépp lu nekk rek ñu bàyyi ci xel suñ borom. waaw loolu nag ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel. ku nekk la nga nekk def ko ab liggéey dañ cee war a bàyyi xel suñ borom. niñ ciy bàyyi xel suñ borom mooy def ko nam gën a rafete waaye def ko nam gën a baaxe. te loolu mooy al ihsaan, ndax ihsaan mooy fuglu suñ borom ak gis ko ci sunu bëti xol. loolu mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. nga bàyyi ko xel wala nga mel ne yaa ngi koy gis. kon loolu ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. ku nekk la nga nekk la ngay def, moo xam danga nekk ci njaay ak jënd, wala nga nekk sa bureau, wala nga nekk ca marché ba, wala ngay def politique, wala loo mën di def rek war nga cee bàyyi xel suñ borom. xam ne suñ borom moom lépp looy def mi ngi janoog yow. ñaari malaaka yi ñi ngi bind li ngay def te danga ko rendre compte. kon yàlla nañ yàlla may dégg ak topp, def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, te yokk jàmm ci réew mi, def jàmm ci xol yi, boole ñépp ñu nekk benn. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin
yàlla na yàlla sàmm jullit ñëpp rek fépp fu mën di nekk waaleykum salaam wa rahmatullah